Boki aduna dara de ne fait andiwul ludul jamu yalla subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun sunu borom dano sak ngir nu jamu ko kon lanen lunu nek ludul jamu ko no ngi tardel sunu bop mbok mi bo dundon juroom ben fukki at bes bu set yaangi nelaw juroom ñetti waxtu 8 heures de temps kon sa juroom ben fukki at yi nga dund ñaar fukki at ye gën ga neew dang ko nelaw ci sa juroom ben fukki at yi bo bolé agn ak rer la ngay def ci ndab la dina mat fanwéri minute kon sank nga am at gën ga neew ci lek ci sa juroom ben fukki at yi nga dund bo xolé di nga tok di waxtaan ci bëss bi gën ga neew ben waxtu mo xam sa kër wala grand place kon sank nga ñaari at gën ga neew ci waxtaan ci sa juroom ben fukki at yi nga dund bo xeyé liggéey ba ngay wacc dina la jëlal juroom ñetti waxtu gën ga neew kon sank nga lu toll ci ñaar fukki at ci sa liggéey gën ga neew ci juroom ben fukki at yi nga dund bo sétlo kon sa juroom ben fukki at yi nga dund juroom fukki ya ak juroom ñett yépp ci sa bop nga ko nek ana lan nga ca jox yalla gën ga bari ñaari at dong mo ne mom mom lepp de lu mata bayyi xala ngoko bokki li yalla mom muy sa dundu joxo ko ko doyna bakkar dina fi yes kon ci ki nga xamne day sank waxtom yépp ci moy yalla dina fi yes ci ki lek riba ki dund ci naxate ki jew ki yak deru moromam ki rambaaj dina fi yes ki yak waxto wepp ci tasub and di jaxasey bokk di feewale julit dina fi yes ci ki yene wut moromam lu baax beggun mu sekk ben jeego jëm ci kanam dina fi yes ci ki nga xamne fuñu tudde moromu julitam mu tek ci lu ñaaw diko waxal lu du deug ak diko sosal dina fi yes ci ki joxut cër ay wajurum wormalun magni yeureum ndaw ñi dina fi yes ci ko doya dal sharia bayu wut xel yalla ci limi def ak limi wax dina fi yes ci ki ñaaw njort ci nit ñi lu mu ñak japp ne morom mama ko xagn lu ko dal japp ne nit ak ko tek yi yep nak yu fess del la sun jamono tay ji ta dara warul ko ludut bëgg aduna daraje aduna ak poñatum aduna and ak ñak xam yalla ñak gëm yalla ñak ragal yalla ñak doylo yalla mo ne de lepp loy sakku di jog diko wuti ci loxo yalla na nek lepp lo ragal won ko ginnaw di daw ci notelu yalla la nek lepp loy te jaamu yalla ci dogalu bi yalla mi lako sant lay dox kon dara dula jariñ wala mu lay lor ludul ne yalla minu mom moko nam qul lan yusibana illa ma kataba allah lana huwa mawlana kon ana lan mo la wara jaral baña top yalla amut mo ne de bu ko nekhon bëgg loola dara lool nga di ci courti sa giiru dundu te do ci jot bu ko neexoon tawatal la fu ne nga dem fa ci aduna lu ne nga ñak ko ci te do wër bës bu set yalla won la lu wara tax nga sant ko te top ko demal ci armelia da ngay japp ne kenn desul ci kaw suuf ana lo gëna ñafa tedd dara mo ne lañu gëna bëgg fañu nekk ñoom moy delu ci fi nga nek yow muy aduna donte ben midil la ngir man fay jëf lu bax luñ dolé seen yow kon yow mi demagul xamal na yalla may na la chance ngir nga mëna fessel sa téré ak lu bax bu ko sagane demal ci hôpital ba da ngay japp ne kenn wërul lo leen gëne dara amna ci ño xamne bo ne leen won kay wër tay ji tay fanane nafila sa giiru dund ñu ne lay ci amna ñuy wéy ak jangoro jo xamne bo ne len won tay ji kay wër te ndol ba faaw ñu ne ay jëf kon yow mi dara jëtul yalla may na la chance ci jox la wër ak katan joko jamo bu ko sagane da ngay nekk ci sofane nak di def lula neex dara fekku la ca ga japp ne ya ca ne shaytané di la jam ngay wëy rek waye xamal ne yalla ku mëna sétan da leg leg waye buy faj mbir moy raw melax wala nga gis ku nekk ci mbir mu yalla gëremu bo waxe mu ne la yalla bari na yermane yenn yu metti yi yalla neeg nako tek kenn deug la ne yalla ku bari yermane la mo wax ne warhamati wasi'at kull shay yermane dañ na fep dañ na lepp dañ na ñepp waye yow mi wax lolu da nga joom ndax da nga nat yalla ci sa bop japp ne yalla dafa am xol ni nga ko amé yalla mo sakku xol ta bam ko datal sakku mom suñu borom subhanahu wa ta'ala fekk na mu am
kon yalla amutul xol bay yeg li ngay yeg ni nga koy yegge bay neega def mbir lire bi de ci lak gi kuko ray xale bi camion bi nappaji ci tali bi kuko waral ki tawat bañ koy teural ka yekati kuko tek ki judd rek ndeyam de kuko waral yalla yalla man na lune sañ na lune te lu mu def kenn du ne ko lutax te lu way def ba nga wax ko faw nga gis pay gu deppok lola yowmal qiyam faman ya'mal mithqala darratin khayran yara waman ya'mal mithqala darratin sharran yara muy lu rafet wala lu ñaaw lu mu tuti tuti bu ko nexé mbugal la tay ji bu ko nexé xaaré le ëlëk yowmal qiyam nga fogg ne li ngay def dara du la ci tek ndax ndeyum shaytané yalla yakamti wul dara inma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar wala adhab al-akhirati akbar law kanu ya'lamun te mbugalum ëlëk mo gëna metti gëna tiss gëna yag kon gaawal jaamu yalla bala de ñew gaawal jaamu yalla ci sa ndaw bala maga ñew gaawal jaamu yalla ci sa katan bala tele ñew gaawal jaamu yalla ci sa alal bala ñak ñew gaawal jaamu yalla ci sa wër bala tawata ñew lu ci ne ci yi nak ndenkan la lu yalla di nangu bes muy sa dundu gi muy sa ndaw gi muy sa katan muy sa alal gi muy sa wër gi te xamoo kagn la